Man de ki lay jël ni lol ah way ki man deug yi way ko ni man de amoto ni ni mo ngay jëf na bok yi yépp ah ah e sun mo ko ci ba do to do ngi ki ba to de man ni ba kamel dimbali ma jël ah raw jël 2 minutes rek do bu ko jël bu fele ci biir ana jël dewal sen jël may yow ñew ki ci am dokki way da tay wara ñew fi yow bi da ngay rewal ye ya len jël carrière wa ah wa